jërë ngeen jëf gisee bi Karim Wade gisee ak Diomaye Faye keroog samedi ca Qatar manees na ko gis ci yéenekaay yu bari ñu xëyandol enquête yéenekaay nañu ci nganuk ñaari fan gi président de la République Bassirou Diomaye Faye doon def ca Qatar gisee na fa ak doomi lay Wade ji di Karim Wade ca yuñ doon waxtaane yéenekaay bi ne nañu bokk na ci nan lañ mën a def ba Sénégal doon jëm waaye investisseurs yu Qatar yi waxtaan nañu it ci ponk yu jëm ci wàllu politique point ak nañu président Diomaye li mu bëgg bokk na ci jaare ci Karim Wade ba xiirtal waa Qatar ngir ñëw investir ci réew mi li ko justice réew mi di toppee moom Karim Wade mu di téeméeri milliards ak fanweer juróom-ñett yu mu war a fay nu mu koy lijjantee bu dee état bi dafa bëgg a jëflante ak moom Karim Wade retrouvailles Karim Wade ak Diomaye Faye yu ñu gis yéenekaay bi mi ngi laaj lu ci Aminata Touré di wax mi ngi laaj it lu cay doon taxawaay Ousmane Sonko le public yéenekaay moom li muy laaj mooy Diomaye mi jël Karim Wade ci audience ca Qatar est-ce que nekkul di jël weneen yu bokkut ak yu waa Pastef jël ndax gisem gi mu gisee ak Karim Wade moom Diomaye ca Qatar journal bi ne nañu waroon na lool ak jubal jubbanti gi waa Pastef di woote le public mi bind ne taal bu të tàkk wet gu ne lañ koy uppee teg na ci di laaj est-ce que du waa axlu projet bëgg koppar yu ñu financer seen projet bi moo tax ñu bëgg a jàppante ak Karim Wade la Sénégal nañu ak lu ci mën di am li ci am ba ñëpp seetlu ko daal moo di daje Karim Wade bi ak Diomaye Faye bi ca Doha bari na lu ca leerul li leer Le Quotidien nee nañu mooy tànki président Diomaye yi ca réewi golf yi li ko waral bokk na ci wutub xaalis Sénégal dafa bëgg a sukkandiku ci koppar yu ñu naan fonds souverain arabe ngir mën a am lu mu financer projet bii di vision 2050 président de la République Diomaye Faye ci xët mu njëkk Vox Populi mu fay wax ne Sénégal du réew moo xam ne benn investisseur rek moo koy akimoo Sénégal du moomeelu kenn xam la na it ne fi ñu tollu temb réewum Chine mooy premier partenaire u Sénégal te yemuñu ci moom ne bépp réew bu bëgg a investir ci réew mi ubbil nañu la suñuy bunt le mandat moom li mu bëgg a xam ba di ko laaj ci xët mu njëkk mooy Diomaye Faye ak Karim Wade lan la ñuy nas moom waral ñu gisee keroog ca Doha ñu dellu si Ndakaaru ànd ak journal L'Observateur dem